Maktoum Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وخلفائه ورضى الله الخالد عن جميع المؤمنين إخوة الإيمان في كل مكان السلام عليكم wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbokki juliti jaamu yalla yu selli ñi ngi leen di nuyu yeen ñep te di leen ziyara xamna tay dañu bëgg indi ay kaddu ci kaddu yu ñaaw yoyu nga xamni Mustafa Diakhaté waxnako jëmele ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamuy kaddu yu ñaaw julit ñepp ñi safo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naqarlu ko ci seen xol ñi ci man wax bi ci man wax waye Sénégal nak moy rew mo xamni bis buy alko ñaara koy alak moy liñu tuddé laïcité té motax nit saña teurel lu ko neex ci diiné té kenn du man dal ci kawam ndax loi Sénégal dañ ko teunk ci laïcité bis bu Sénégal di alku lolo koy alak benen bat bi ci dess moy bat bu ñu tuddé liberté de la presse té ñu bëgg ko jappé ni moy nit amna droit lu ko neex wax bis buy alku li alak Sénégal ñaaro ci la bokk Mustafa Diakhaté nak dafa joom waye kaddu sax di gudd dañ koy wax rek le Serigne Cheikh Ahmed Tidiane ci Al Maktoum radiyallahu ta'ala anhu waxon netaliko ci serif ba ki ñewon tiwaawon ni serif la ñena men mak lacc ko ci magi tiwaawon ni nek yow deg na ni serif nga muni insha allah serif nga manam yow sutu yonent bi nga muni insha allah ñuni ko lutax insha allah muni ko lutax insha allah muni ko njorto nit ñema ko wax rek parce que woluma ndax serif la ndax sama yaay rek mo meuna séré ni serif la té moy liñu wax ni surtout yonentou bi la askane lé sama bay ci xéetu yonentou bi est-ce que sama yaay rek mo meuna est-ce que lolu deug la parce que sama nday rek mo meuna sédé lolu néna serif bu wax lolu parce que néna serigne cheikh néna di way sama bay ci zann yadi la bok ci ndortu yi la nit mënul sédé ni di way sama bay nday rek mo meuna sédé ni di way bayam ki nga japp ni moy sa bay est ce moy sa bay ndax sa yaay man na ngeen balma ci kaddu gi sa yaay man na nax sa bay dem teud ak geneen goor nga soso ja nga japp ni di way sa bay fekk ni di way sa bay motax mune ndayam rek mo meuna sédé ni serif la kon yow Mustafa Diakhaté est ce woor ne la ni yow sa bay moy sa bay ba nga bëgg di sanday ak sa bay ñoo gën nday yonent bi ak bayam est ce woor ne la ni sa bay moy sa bay dama laaj ko sa yaay ba mu woor la ba paré ma laj sa bay bu mu woor sa yaay bu mu woor ni la ni sa bay moy sa bay ki nga japp ni moy sa bay parce que diwe sama bay ci fann yaat yi la bo bu la bobu léré rek bu mu woor la ni sanday nakhul sa bay rek bo boba man nga taxaw ci pench mi jema wax kaddu gu ñaaw parce que batay kaddu gu ñaaw lay doon benen bi moy même tontu bala rek ta Seydil Haji Malik si mom lañ koy teje bami netali be Abdul Muttalib mi mamu yonentou bi alayhi salatu wassalam japp ci loxo Abdallah mi jur yonentou bi diko ñaanali Abdallah soxna
pour ñu wara meñ yonent bi. Abdul Muttalib japp ci loxo Abdallah diko utali soxna, fe bobu Abdallah mi ngi rafet ndax leer yonent mo nek ci Abdallah bobu. Ñu rombu benn jigen bo xamni yahoud la, chief la, gis leer gi ci Abdallah di sakku Abdallah pour teudek mom. Malla marra ala imra'atin tud'a bi fatimatin tabkhil mamala ilayha wa hiya lam turami wa abd muttalib min ba'd marra ila fatati suhrata zatil majdi wal karami nek ginaaw bi effet mawu abraha jalle ca toj kaaba ga ak xew xew ya am ya passé rendi geñ bëggon rendi abdallah yef bi mu passé neena ñom ñaar Abdul Muttalib japp na ci loxo Abdallah dem ci jiru suhrata ngir ñaanali Abdallah soxna jir go xamni zatil majdi borom kedd nga la wal karami ak tab kon ci dajmal mi ngi tag yaay yonent bi ta dina ko tagat ci benen jikko bo xamni xamu ñu ndax ba xam ndax jikko bobu yow mi ngi fa ndayam jet yow Mustafa jaxate mais pour wax la jikko Abdallah mi jir yonent bi ndax mo gën sa bay Abdallah romb na ben yahud bu jigen yahud bi sakku Abdallah ngir and ak mom ndax leer bi tabbi xi mi ngi sakku mom ndaw fi al mamala ak jeng ilayha jim ci mom waye wahiya mom ndaw fi lam tromi Abdallah sakku ko ndax Abdallah da xel kérok la Abdallah wax ñaari bay lu xat deglu ko Abdallah ne ko amal kharamu fal mamatu dunuhu njaalo de mom ko gënal ta bobu l'islam amagul kon bi l'islam amagul Abdallah baxna da nga ni yow duñu ay julit Abdallah avant l'islam le sik ndialo avant l'islam yoyentou bi juddogul takagul sax yayam ngeen baama ci wax gi yaay yoyentou bi ak baay yoyentou bi nekkul sax ci neegu sey Abdallah sik ndialo niko amal kharam ndialo fal mamatu de donoho moko momo ko dal fa kayfa bil amri lafi naka lay def ye mbir mi nga xani tabaxina ho yow ndaw fi yang koy sakku ci man ci kon jeexna kon baye yoyante bi mo gën sa baye ndax avant l'islam di ñew la baye yoyante bi sik ndialo yoyante wax ju dogul baba yow bu l'islam ñewul won est ce que sa baye dina bax bu yoyante bi ñewul est ce que sa baye dina bax bu yoyante ñew est ce que nga tok fofu nan di tuddu mustafa sax yow war nga sax russe tuddu mustafa yoyante bi nga nan ya sa yaay ak sa baye ñoo gën ndayam ak bayam budul woni yaay yonent bi ak baay yonent bi yow mustafa jaxata do xam l'islam sa nday ak sa baay duñ xam l'islam bay nek julit ha likay yusayraha sadfan lidurratihi amilatun laqt yad an sa'ir tuhami yaay ma ak neena dem nañ ci giru suhrata ngir abdallah ñu may ko amina mi nga xamni naqiyat aji set la han sa'ir tuhami ci mbolem tuuma yi ci dañ malik moko wax dañ malena amina dafa set ci tuuma est ce que sa yaay set na ci tuuma dama laaj sa yaay ndax set na ci tuuma mustafa jaxate ci dañ malik mom ci dañ malik ni moñ ko wax de dañu amina mi jur yant bi naqiyat aji set la han sa'ir tuhami ci mbolem tuuma yi kon ku sel la ku bax baye yant bi avant l'islam le site ndialo waxna la ak ay mamam fa min khiratin karamin lil khiratin karamin khatantaha bisumusi samti muqtahiran li hadati al urbi fihril jillati nuzmi imam busairi wax nako lam tazal fi dhamair al kawn tukhtaru lak al ummahat wal abaa imam busairi ne e ya rasulullah lam tazal maso deñ tukhtaru lak ñu lay tanal al ummahat ay bay wal al ummahat ay yaay wal abaa ak ay bay fi dhamair al kawn ci faddu jamono yi ba dara xewagul adna dara xewagul l'islam ñewagul ci lañ doon sélectionner rasulullah ay mam ak ay bay ñuy denante leer ga diko donante motax yoonte bi mam bu ma sa donu leer ga rek sang nga yoonte bi ay mam sang lañ ay waljuram sang lañ ñu tedd lañ kon ño gën sa nday gën sa baye gën sa nday gën sa baye gën ko am gën ñepp imam busayri neena wa isa takhara allah li sa'id fa innahum su'ada yalla bu nare indi ko texé dañ fexé ba ñako meñ lepp di texé kon da nga joom da nga bon rek da nga bon defé kon lolu taxo ñukay wax ñi tax ñukay wax moy
nit ni ñu jangul Sénégal da bari ñu jangul da bari ñu gawa rir ta nafiq yu melne yow ñu bon ñu melne yow dañuy jaxasse rew dañuy jaxasse ñu jangul xamuñu waaw ko defé kon boy wax rek nga wax sayu politique boy wax sayu bon nga wax sayu bon waye yaronte bi alayhi salatu wassalam mom genné ko ci wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.